alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi mu mel ni ñi ngi tay ci annidaul xaamis wa ishruun ñaar fukkeeli woote yàlla ak juróom ci téeréem bile tey moo nekk suñu bopp darsu di yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina ba ca fi yàlla di waxee fa inna allaha kaana bima taamaluuna xabira nekk ci suratu nisaa yi aya 135 muy téeméer ak fanweer ak juróom ci suratu nisaa yi suñu borom bu tedd bi aaya ji li muy gàtt gàtt dafa ciy ndigle loo xam ne dana jëriñ kuy jullit dana jëriñ sax ku dul jullit di ndigle loo xam ne amul benn état bu mën a taxaw ci àdduna bi taxawaay ba jub population ba kontaan bég ca buur ba lu dul dañoo bokk ñoom ñëpp jëfandikoo aaya jile moo xam ñooña ñu gëm lañ moo xam ñooña sax ñu gëmut lañ waaye digle yàlla bile ci aaya jile ku ko wan gannaaw di njiit sa njaboot yëpp jéppi la sa population yëpp wan la gannaaw ndigle googa mooy lan mooy fexe bay atte nit ñi ci maandu fexe bay atte nit ñi ci ki tooñ lum ñàkk doole wallahi ba tax muy tooñ bul ko yërëm ci ñàkkam googa waaye jëlal daan ya teg ko ci kawam ki am doole lu mu am doole ba loola jay ko moo xam doole ji ko dooleel ndomba tànk la moo xam doole ji ko dooleel aw askan la moo xam dooleel ji ko dooleel alal la moo xam dooleel ji ko dooleel xam-xam la ba loola jay ko muy tooñ jëlal daan ya teg ko ci kawam ba mu yëg ne ku ñàkk la su paree nag nga door koo delloo la ma xamoon lii nag amul benn état bu mën a dox lu dul atte ba muy justice ba dafay nekk lu tegu ci yoon kon dañuy wax ne nguur mën naa sampu taxaw ci kéeféer
waaye nguur du taxaw mukk ci tooñaange kon loolu lu jar a baxi xel la aaya ji nag li ko tax a wàcc ibnu jarir moo wax mu ne ñaari góor ñoo xuloo kenn ka am lool bu doon jamono ji nga ne milliardaire la kenn ka ñàkk ba yorul dara dépense ab tay sax amu ko bi ñu jotee ñoom ñaar ñi kalaamante ñëw ci sayyiduna muhammad pour mu atte leen te nag mooy attekat bi gën a jub nu muy attee ci mbindeefi yàlla yi mooy attekat bi gën a maandu ci attekat yi mooy attekat bi gën a xam ni muy attee procès boo ko indil tabaarakallaahu bu ko attee rek nga bég moom kenn lañ mos a gis mu atte ñaar ñu jotee wala mbooloo mu jotee mbooloo ma yëpp jàllal bi ko jox ko loxo yemuñ ci ñoom ñooñe ñu doon atte joxante loxo dund na ba génn àdduna mosta atte kenn mu ñaan appel mosta am ndax yow miñ atte loo bëri alal te nekkoo ci dëgg yaa koy njëkk a xamal sa bopp xam ne man atte bi ñaate ma neex na ma naqari na ma yëg naa ne lu jub la yow mi ñàkk doole ba tax ngay tooñ foog ne dafa lay yërëm dëgg ga lay ñëw gàcc ko ci sa kaw su paree tamit yaay gën a xamal sa bopp ne dëgg daal lii ñu jox ma ci àtte bi moom laa mérito kon laajal keroog banu Quraysh bi ñu jotee ci gannaaw bi ñu beesalaatee Kaaba ga ba dara desut lu dul yëkkati Hajarul Aswad teg ko ca palaasam ba ñeenti famille xuloo famille bu nekk ne ñoo koy yëkkatil suñ bopp bu ëllëgee ñu koy tiitaroo ci seen kaw bu ñu dee suñuy doom di ko tiitare ci seeni doom bu ñooña dee suñuy sët di ko tiitaroo ci seeni sët ba péncam yàlla kenn ku ci nekk deretam xeeñ ko ñoom ñëpp ñu bokk d'accord ne ku njëkk a génnee ci buntu bii di baabu salaam lu mu atte ñi gërëm ko yàlla dogal Muhammadul Amin génnee fa te booba sax yónnee guñ ko fanweeri at ak juróom rek la am ba mu ñëwee lu ngeen jotee ñi wax ko mu yëkkati làmbaayam nga yëkkati xeer wa teg ko ca ne ne ana yéen ñeenti famille ana famille bi sant ñas ñu ne ñu ngi nii mun a jàpp leen ca koñ bale ana yéen famille bi nga xam ne yéen a sant saaxo ñu ne ko ñu ngi nii mun a jàpp leen ca koñ bale ana yéen ñi sant tabarakallahu jóob ñu ne ko ñu ngi nii mun a jàpp leen ca koñ bale mu ne waaw ana yéen ñi sant Haydara ñu ne ko ñu ngi nii mun a jàpp leen ca koñ bale booba siise nag xewagut moo tax tudduma leen ñëpp yëkkati mu ne xanaa yëkkati ngeen ñu ne waaw ñu dem ba mu tolloog pax ma yonentu bi yëkkati ko boppam palaaseel ko boppam ba ñu paree ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jox ko loxo jàllar bi ko joxante loxo ne lii mooy àtte bu jub bi moom la maam Xalifa ne xakamathu qawmu qurayshin fi raf'iha alxajara wa bima yurdil kulla kaana qadaaw kon loolu mooy àtte kooku mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jarir mu ne dafa toog ñaari góor jotee kii ñàkk ba amul lum dundee kii xoomal ba am ñu muy dundal ba ñu ñëwee nag yonentu bi gis-gisam mi ngi ko jooyal jëmee ko ci ki ñàkk jàpp ne daal moom mi di ku ñàkk moom lañ tooñ ndax dafa jàpp ci xelam ne ku ñàkk ku bëri alal naka la ko ku ñàkk di ñemee tooñ moo tax mu gis ne daal kii ñàkk moom lañ tooñ néew gim néew doolee tax ki am doole bëgg koo dëggate te man yonentu bi duma ko seetaan ndeketoo ki ñàkk moo tooñ ki am doole jublu ci kalaame ki yonentu bi foo ne dafa koy yërëm ngir ñàkkam nga yàlla yonentu bi ba mu dogoo ba dara su lu xàtteel ki nga xam ne moo ñàkk dëgg ji yàlla wàcce aaya ja leeralal ko li ci nekk moo tax nga dégg mu koy wax ne ko ci laaya ji in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'idu fa inna allaha kaana bima ta'maluna xabiran yonentu bi nag ci la door a xam ne ndeketoo kii ñàkk moo tooñ ki am mu jàllar bi ko
atteel ki am dëgg xeñ ki ñàkk foog ne dañ ko yërëm ngir ak ñàkkam nga dëggam ja ndax léeg-léeg nga fekk koo xam ne ku néew doole la néew doole ko yóbboo ko naqari deret ki yàlla dogal mu jëlee ci xol boo xam ne bu tàng lay doon mu dëgg ca nag di tooñ nit ñi rek foo ne dañ koy yërëm fu mu dem dañ koo war a yërëm ngir ak yërëm yu xotteeku ya wala dañ koo war a yërëm ngir ak ñàkk dépense am nga wala dañ koo war a yërëm ngir ak fàndaañoom nga déedéet yërmande gi la ñuy sànni fële ba jël dëgg ga jaarale ko sa kaw door la koo delloo xat léegi nag yàlla wàccee aaya ja yonentu bi xatte jëriir ne loolu la solo moo waral maanaam wàcc ak laaya jile laaya ji nag boo seetee saar wi mu ne saar la woo xam ne dafa bëri ay aayaat yu ci nekk yuy digle maandu yuy digle jël mbir mi teg ko ci yoon yaa ngi gis ci biir aayaat yi nekk ci saar wi mi ngi ci doon digle ñi maandu ci alali jirim yi ñi maandu ci ñu war a nekk ak ñoom bañ a ñàkk a maandu hadi moo tax ci biir la saar wi yaa ngi dégg mu ne wa in xiftum alla tuqsitu fil yataama fankihu ma taaba lakum min an-nisaa yi gis nga ko timit ci laaya jile ci laayaat yi la nekk ci saar wi ma nga cay digle maanaam ñi maandu bañ a xeñ jigéen xaqam ci ndonu jàpp na jigéen la rek bañ a jël xalal ja jox ko góor ñi xeñ ko jigéen ña te ñu fekk ñoom ñaar ñi bokk ko te loolu mi ngi ci alquran li rijaali nasibu mimma tarakal walidaani wal aqrabuna wali nisaayi nasibu mimma tarakal walidaani wal aqrabuna aya 8 waaye gis nga même ci saar wi yàlla ngi ciy digal maandu ci xattekat yi ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli nisaayi 58 kon saar wi naka jekk dafa làmboo aaya yuy digle ak maandu tabarakallahu jëmee ko ci jaamam yi moom yàlla waaye fekkaan nga ci biir sax ma ngay wax ak attekat yi ne inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi li tahkuma bayna annaasi bima araka allahu wala takun lil xaa'inina xasima yonentu yi nga xam ne moo jiite attekat yépp la yàlla wax leen ne ko wàccee nañ ci yow téere bii di alquran wàcceeg dëgg dara taxut ñu wàcceeg lu nga xatte nit ñi ci li la yàlla xamal bul farle mukk ku tooñ àtteel dëgg rek lu taxoon mu wax loolu benn góor gu ñuy tuddee Tu'matu bnu Ubayriq bokk ci Lansaar bokk ci famille bu ñuy tuddee Bani Gafr jullit la woon dafa sàcc benn mbubam koŋ ci ab dëkkandooram bu ñuy tuddee Qataadatu bnu Nu'maan bam ko sàccee fekk da koo sàccee génne ko ci benn saakoob sànqal suñu wal ba war koo def cere la borom mbubam koŋ ma jël mbubb ma denc ko ci xam nga foofu kenn du ko yaakaar dana niroog léeg-léeg nga denc sa denc foo xam ne ab sàcc lu xelam mi ñor du ko yaakaar bu ko sàccee rek xam na ndey sàcc ju nekk ci dëkk ba am na sàcc yoo xam ne ku ñu sàcc wallahi ndey sàcc moo leen dimbale moo leen orienté waaye xam nga ne mbubbam koŋ mu ñu dugal ci sànqal foofa du këram foofu du dëkkuwaayam foofu du denc waayam loolu la borom man ci rawale waaye ndey sàcc rek moo ko tegtal ba mu ñëw sàcc mbubbam koŋ mi am ko sàccee nag tabarakallahu sànqal saa ko fee weer sànqal ca topp ko ñu topp tànk yàq sànqal ca ba mu dugg ci biir benn kër ak yahut bu ñuy tuddee Sayd ibnu Samin dénku ko bañ ko dénkee nag ñu topp tànk ya ba yegg ca foofa fekk ko ca këram mu ne kay man de ngeen fekk sama loxo mbubbam koŋ mi waaye maa ngi waat ne Tu'matu moo ma ko dénk Tu'matu timit nee na jullit la yahud bi mu dénk ko duwut jullit yahud bi taxaw ne moo ma ko dénk Tu'matu mi jullit gëñ na dénkul ko mbokkam yépp di Bani Gafru jug sotle ko
ne moom sàccut ko moom Tu'matu sàcc gi daal ma nga ca loxol kañ ko fekk Tu'matu nag gaaw dem kalaame ci yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi jàpp ne dëgg la ndax taxaw na gëñ jàllal bi ko tamit sàcc gi fekkuñ ko ci loxoom topp nañ sànqal sa ba fekk ko fi mu ko dénkaane te gëñ na ne dénkut ko waajaa ko sàcc yonantu bi hittewoo ngir dagg loxoob yahud bile yàlla wàccee aaya nag leeralal ko ne ko nag procès bi demee wut noonu fi nga ko yaakaar noonu de sa mbokkam jullit mii ne jullit la di Tu'matu moo sàcc gi dem dénk ko koo bokkul ak diine muy ab yahud ngir takkal ko waaye lépp mooma ba mbir ma feeñee nag Tu'matu daw génn ci diine ji murtad dem Makka ba mu demee di sàcc bënn miir mii ngeen di gis gaa yi di ko def di sàcc xari jàmbur yeeg bëy yi léeg-léeg miir ba yaatu ngi jaarale fa nag jaarale fa ngooñ ma jaarale fa dugub ja jaarale fa lu kenn xamul machine ya lu fi yàgg la Tu'matu moo bënnoon miir Makka waaye ba mu bënnee miir ba rek miir ba daanu ci kaw mu far dee sàcc ak sidit la bu yëngatoo rek boo koy def doo ko tay kon nag moom mu jina am ñetti mbugal dal na ci kawam mooy dagg nañ loxoom ba yonentu bi xat na ko mu ngi dagg loxoom bi murtad na génn ci diine ji dee na timit ci ak sàcc goo xam ne dafa caa weeru miir ba daanu ci kaw mu dee kon gis nga ko kenn du lislaam ci maandu procès bi indil nañ ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam Tu'matu mooy mbokkam jullitam ba mu jàppee na ci ni mu waxee ci procès bi moo amee dëgg yàlla leeralal ko ne ko sa waa ji newul ci dëgg de sàcc gi yépp mooma moo sàccee mbubbam koŋ mi fuñ yaakaarutoon ak sàcc ndax ku jël sa mbubbam koŋ ragal ku ko sàcc ba nga far dugal ko ci sa saakob sànqal dëgg-dëgg sa denc ga nag foofu la denc mën a xem waaye nag ki ko trompé bam sàcc ko mooy ndey sàcc yi nekk ci kër ga rek ñoo ko xamal ne ko fii la góor gi sàcc denc mbubam ko ngam dana mel ni si ba sàccoon saako ceeb ba dugal ko ca morgo ba xam nga ne morgo kenn yaakaariwul fa saako ceeb nag loo ca man dara su ko defee nag waaye gis nga yàlla moom buy feeñal mbir yi doo xam fi mu koy jaarale léegi nag mbir maa ngoog jàpp nañ Tu'matu dagg nañ loxo ba murtat na dem na Makka sàcc na ba mu sàccee rek miir ba daanu ci kawam bënn miir lu fi yàgg la nekk ndeyu sàcc ci dëkk bu waaje demee gàmmu mbaa mu dem màggal mbaa mu dem ziyaara wala mu dem céet wala mu dem ngénte nga ànd ak nday sàcc ji ànd ak yow ba ne la nag yaa nga nële xar yaa nga nële machine baa nga nële dundu baa nga nële demal jaayi ta sédd ma yaa bon waa jooja di sab dëkkandoor nga weer ko mu hóolu woon la nga xam léppam mën a dugg ca néegi soxnaam ya mën a dugg ca wana gam wa mën a abokk ak moom bi añ reer mu hóolu la ci léppam ndeke yaa gën a jaay ki gën a wóoradi soo ëllëgee nag bu sàcc ga siiwee ñu ne ñu ngi koy seeti nga ne dama lay ni seetle fu ñu wax nag na nañ fa jublu nga ne fële moo tax am na ci nit ñoo xam ne seen ak mbon billahi bu leen yàlla ruseewutoon yonent bi dañuy xëy rek lakk nga xëy rek gis ponkal mu yore kurusam di lagar yi yore kaamilam génne ca jàkka jaag njàppalu tooy xeet jékki-jékki di lakk waaye yàlla ñu rusee yonent bi rek waaye mbooleem xeeti mbon bu sa xel daj ña jiitu woon daan ko def te duhuñu jullit lu ko hëpp tey ku ne jullit laa mi ngi koy def gën koo bon tollu nañ jamono joo xam ne ku la gën a neexi alquran bu jàngee nga daanu ngir ak rafetaayu alquran ja waaye bu jëfee rek nga jël paaka bëgg ko rendi ngir mbon nga loolu xam nga musiba mu bon la kon nañ ciy bàyyi xel bu baax atte baa ngoog lii la yàlla wax yonantu bi moo doon njiitee xattekat yépp ndax mooy xattekat boo xam ne du doyloo avocat am ba mooy Jibril waaye du doyloo wut avocat wu doomu aadama comme moom waaye xattekat boo xam ne nag bala ngaa xatte laaji ay avocat sa avocat yooya mën na xam fuñ jaar ak ñoom sa xatte de lu ca mën a ne yàlla la dimbale waaye yonent bi nag boo gisee mu dàq xatte ñëpp avocat bi ma xamoon mooy Jibril
mooy ñëw leeralal ko procès ba ni mu demee exact moo tax boo xattee rek du jub mukk lépp lu mu xatte lu jub la te xatte nag lu jar a baxi xel la melow yàlla la moom kenn dong moo mën a xatte ki mën a xatte mooy ki mën a xatte procès bi te doo laaj ci tooñ doo laaj kiñ tooñ doo laaj niñ ko tooñee ndax yaa xam lépp peeg ko moo tax mu tuddee ba fa alaysa laahu bi ahkamil haakimiina balee rek ca mën a tegu fuñ ko jàngee donte balaa nekkul fa tamit bëgg nañ nga dinga ne balaa ne xatte kër yëpp ci leen dàq xatte ndax du yàlla bu fekkee da nga ko firé ca firim afala tafdil ma boo ko gàccaalee nag firi ko firim ismu faayil ndax yàlla nekkut xattekatu way xatte ñi balee kay kon xatte moomu di melow yàlla moom kenn dong mu man ko ndax du laaj ku ñuy laaj la bu ko jëlee mbubam mooma abal la ko waroo koo yàq boo ko yàqee rek toroxal nga sa bopp waaye geccal nga yàlla ne xatte sama mbubb la man soxlawuma avocat man soxlawuma laaj kii kalaame nu procès bi demee soxlawuma ki ñu kalaame tontoom xam naa lépp njëkk muy xew kon man maa leen mën a xatte moo tax xatte yëpp ci loxol yàlla lay mujj danañ xatte fii procès ki amoon dëgg ñi xeñ ko ki ñàkkoon dëgg ñi jox ko dëggam ñu jox ko dëgg te fekk moomu ko yowmal qiyaam yàlla boole siis ba doon atte ak ñam doon atte ak avocat ya doon layak la ca aju lépp ca procès ba xatte xat leen foofa nag la jege ñu ñaaree appel kon atte yàlla rek ko man yàlla moomu nag di attekat waaye atte ñi te attekat yëpp bu yowmal qiyaama dana leen dagalee xatte leen procès yi ñu xatte woon yëpp dana ko xatte xat waaye kooku bu jëlee aw meloom xabal la ko yow xattekat bii di ba déglu waroo koo yàq waroo gàkkal mbubam yàlla mim la xabal waroo koo tilimal waroo koo xotti waroo koo tilimalee lekk nger waroo koo xottee far waroo koo yàqee singili ki ngay xatte ñett yi yëpp bu la dalee ngay xatte nit ki rek man nga koo xañ dëgg jum xamoon suñ la ngeree nga bëgg a jaayee sa àdduna ci àllaaxira ci prix bu ko jërut man na laa yóbboo nga yàq mbubam yàlla mi te mooy melo wi mu xabal la waaye boo singilee nit ki bëgg koo atte mer gi nga ko mere di ko singili man na laa yóbboo tamit nga xotti mbubam yàlla mi mu xabal la waaye tamit bu fekkee da ngaa far daju laa xupp ba nga far wala ñu xëpp la ba nga far loola mën na laa yóbboo nga gàkkal mbubam yàlla mi mu xabal la muy xatte moo tax mbubam yàlla mi ku ko yàlla xabal nga yàq ko wala nga xotti ko wala nga gàkkal ko su ëllëgee billahi bu ñu la summee rékki la ba nga taxaw ki sa kanam borom gën a xeebu cuuju ganaar bu tawte billahi da nga réccu loo doon faye da nga réccu loo doon jengee da nga réccu loo doon singalee ki nga xam ne yaa ngi koy xatte ba tax tey mu wane njabootam ba leen gannaaw dem tëdd ci kaso jooju xaq nit mënul jaamu yàlla lu ko mën a remplacer benn minitu kaso koo ca dugal te fekk waru caa dugg imagineel booba bàkkaar na mu toll xoolal ñi bokk ak moom xamanteeg moom soppanteeg moom naqar wi nga tàbbal ci seen xol te mbooleem xeeti mooy yàlla yi tàbbal naqar ci xolab jullit moo ci ëpp doole loolu lu jar a bàyyi xel moo tax yàlla bëgg ñiy bàyyi xel dossier yi lool xam nga ne aaya bii ñu jàng dafa niroog aayaab démb bi mu waxoon ne yéen bu ngeen di doxate ci kaw suuf fatabayanu yaa ayyuhal lazina amanu izaa darabtum fi sabilillahi fatabayanu bëgg tabayyun bala ngaa dugg ci mbir yi wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan tabtaghuna arada alxayati dunia niroo naag lii tey ñu jàng lool bëgg nga def tabayyun ba mu leer am ta yaqun ci mbir mi bala ngaa jël dossier ba di ko xatte nga yëg ne kat
mbubam yàlla lañ ma xabal duma ko yàq duma ko xotti duma ko foyee duma ko gàkkal ku yàlla xabal melo sos na la moo tax melo wii di meloom yonentu yi la ko njëkk a xabal yonentu yim ko xabaloon yépp sayyiduna muhammad mooy seen kilifa xoolal li ko yàlla wax inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi lu tax li taxkuma bayna annaasi bima araka allahu wala takun lil xaa'inina xasima jaman nga seeti ko ci aaya 105 ci suratu nisaa yi yow yonentu bi man yàlla maa wàccee ci yow alquran mu nekk constitution boo xam ne ci la ñuy sukkandiku pour war a àtte lu tax dama ko def ngir bëgg nga xatte nit ñi xatte gi nag dama bëgg nga lal ko ci maandu bu ko lal mukk teg ko ci lu dul maandu soo bëggee maandu dëgg doo far soo bëggee maandu dëgg doo singili ki ngay xatte boo bëggee maandu dëgg doo nangu ku la nger boo bëggee maandu dëgg doo ragal ki la fi teg ak li la fi teg ki la fi teg nag teg ak xaqiqiyu moom ngay ragal walis ki la fi teg ak majaas yiw loolu la yàlla wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax sahabaam yi jaarale ko ci moom ne inna laa ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha yàlla moo leen di digal ngeen joxe atte yi jëmee ko ci seeni borom di ngeen joxe kóllëre yi jëmee ko ci seen borom te xam nga aaya ji yàlla yi wax sax kim ko wàccee duub julit ab xéeféer la mooy inna laa ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an tahkumu bil adli waaw Usmaan ibnu Abi Talha alxujbiyu moo doon bëkk néegu kaaba gi yore caabi ja ji tijjee ka tëj ku fa dugg moo la tijjil soo paree mu tëj keroog ba yonantu bi ñu def ci fatu Makkata ab xéeféer la gëmut yonantu bi mu jàllar bi ku tëj kaaba ga jël caabi ja takkaayoo ko ci ndiggam te am ponkal la ne comme mënuñ leen a tere ngeen dugg Màkka mënuñ leen a tere ngeen wër kaaba gi da ngeen ko fi wëree da ngeen ko fi duggee waaye du ngeen dugg ci biir kaaba gi te yonent bi bëgg naa dugg ci biir kaaba gi visité ko mu ne ana ki yore caabi ji Usmaan ne ko mana waaye doo ci jot Sayyiduna Aliyu ak ndaama la woon gu lel rek song ko burngu ko daane ko tekki caabi ji ñëw hubbil yonent bi dugg ba pare génn tëj luwaat kaaba gi ba mu ko tëj luwaatee ne Aliyu jëlal caabi ji nga delloo ko fekk na booba ay mbokkam yu bari ci famille deret ñii ay mbokkam ci jullit taxaw nañ na ko comme nangu nga ko ci moom jox ñu ko xéeféer bu bon bi bu ko delloo caabi ji yàlla wàcce aaya ne déedéet xaqam la jox leen ko inna laa ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha Aliyu ñoo ne ko téyel sa caabi mu ne ko soxlaatuma ko caabi joo xam ne ba nga koy nangu danga maa daane tëdd ci sama dënn bi wallahi soxlaatuma ñoo nga caabi mu ne ko yow xéeféer bu bon bi bu doon yow ak man rek doo jot ci caabi ji ba péncam yàlla mais yàlla wàccee aaya lëmm ne nañ la ko delloo mu jooy ne man mu bon mi yàlla xam ne ko ma xam na ma bay wàccee ci man aaya bis ni ki tey ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah xoolal xatte bu jub nim mën a mayee xoolal lim mayee xoolal lim mayee mu dugg ci diina ji yàlla mbaaxam nga yépp wax yonent bi ne ko ida hakamtu bayna an tahkumu bil adli wallahi su ngeen ne xatte nit ñi da ngeen leen xatte ci maandu nguur man naa sampu ci kéeféer ñàkk gëm yàlla tey xatte ci maandu mante tere nguur dox waaye nag boo ne gëm naa yàlla te doo xatte woo bu jub dafay damm nguur dafa koy yàq dafa koy salfaañe dafay damm yàq dafay yàq doxalinu nguur ga moo tax mag ñi ne nguur mën naa taxaw ci kéeféer waaye du taxaw mukk ci tooñ nguur gu sampu ci tooñ yàqu kenn mënu ci dara ñaataa fi nekk ay xéeféer ci àdduna bi tey xatte lu jub tey xatte lu maandu tey seen nguur yaa ngay dox ñaataa fi nekk ay julli te duñu xattewoo lu jub duñu xattewoo lu maandu seen nguur ya doxul mënoo ci dara kon nguur dana sampu ci kéeféer waaye du sampu mukk ci ñàkk maandu manta ne kon première xattekat yi ci mbindeef yi
yàlla jël mbubam maag melom ma xabal leen ko mooy yonantu yi yonantu yooyu ka ca jiitu mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jël mbubbuma abal ko suñ maam aadama ca la dëggoon atte ñaari doomam ya muy qaabil ak haabil ba ñu xëccoo woon ndaw sax mu sant leen ne kon jaamu leen yàlla ku ca yàlla nangu sax jaamu rek nga xam ne li ñuy xatte yaa ko moom qaabil haabil kii jaamoo am ponkalam xar kii ab sàmm la woon moo joxe xarma kii moom ab baykat la woon mu joxe dugub ju ñàkk solo booba nag boo mosaana joxe sarax wala asaka da nga koy teg ci bayal bu safara ñëwee lakk ko wala aw niir ñëw yëkkati ko rek sa sarax soosa mbaa sa asaka jooje yàlla nangu na ko niir wa ñëw yëkkati jaamu yàlla qaabil ga bàyyi fa bu haabil ga su ko defee nag léegi fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axari qaala la aqtulan qaala innama yataqabbalu llahu min al muttaqin bu doxee ko faraay ko ngir ak xañaan la ko xedal ku ne xam na ko waaye gis nga Adama ak mbaaxam nga bañ a yàq melow yàlla wi terewut dafa leen a xatte rek ci dëgg dafa jël rakk ja ne ko yaa nekkul ci dëgg jël mag ja lay àqam mu jox ko ci teg lépp ci maandu ci diggante Qaabil ak Haabil waaye gis nga ko timit xatte bu jub booba la yàlla abaloon yonentu yàlla Noox ci la fi sax junne at yu manqué juróom fukk ñu koy indil procès yi mu koy xatte lépp tegu ci yoon tegu ci maandu tegu ci njub tegu ci ragal yàlla procès yooyu tamit xatte boobu la yàlla tegoon ci gàcce ko ci loxol yonentu yàlla Ibrahim dundam bi lépp mu jeexal ko ci xatte nit ñi ci jub xatte nit ñi ci maandu xatte nit ñi ci ragal yàlla waaye gis nga xatte bu jub booba tamit tabarakallahu moom la yàlla gàcci teg ko ci loxol yonentu yàlla Daawuda yaa Daawudu inna jaalnaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq yow Daawuda waay maa la def ngay xalifa bi yàlla tey ci kaw suuf xatteel nit ñi ci maandu du nu na bëggee na àdduna xatteem yépp lu jub la xatteem lépp lu maandu la demee ba ci yonentu yàlla Muusa wàcc ba ci yonentu yàlla Isa wàcc ba ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi dem jël lenga ya jox ko Aboubacar ñaari at yu tegi weer maandu rek ak njub rek ak ragal yàlla rek la doon xatte nit ñi dem na jël na lenga ya jox ko sayduna Omar moom kenn du moom ci maandu kenn du moom ci ragal yàlla kenn du moom ci ak mbaax ba tax na tabaarakallaahu sayduna Omar mi le ku jara baxi xel la ku jara fàttali ko ak njàngatam la Ibnu Abbas dafa daan wax ne bari leen lu ngeen tudd sayduna Omar saa yu ngeen tuddee Omar fàttaliku ko rek fàttaliku ngeen maandu ku fàttaliku maandu fàttaliku yàlla ndax meloom la moo tax mu daan wax ne aksiru min zikri saydina Omar fa innakum in zakartum Omara zakartumul adla wa in zakartumul adla zakartumullaha asa wa jalla wallahi li leen Ibnu Abbas daan wax bari leen lu ngeen di tudd Omar ku tudd Omar tudd maandu ku fàttaliku maandu tudd ko tudd yàlla kon dëgg-dëgg Omar a baax niñ koy fàttalikoo Omar daal ñu ngi koy fàttalikoo ci maandu rek ñu ngi koy fàttalikoo ci joxi kóllëre rek ñu ngi koy fàttalikoo ci ragal yàlla rek moo tax Omar daal bu la neexee nga tuddee ko ne mooy mafxaratul xukaam wa taajan ala ruusihim Omar daal mooy jëmmi puukare xattekat yépp waaye tamit moo doon mbaxana moo xam ne mu taxaw la mu tiim lépp ci seen bopp ya kooku mooy Seyduna Omar Seyduna Omar mi le huutu Seyduna Aboubacar mi huutu yonantu bi danaa la wax dara ci ak maandoom gi doy na ci li ci Jariir nettali Ibnu Abdallahi mu ne génn góor dafa nekkoon ànd ak Abu Musa al Ashari yu di góor goo xam ne daal ku bëri wax la ku mënoon a métital noon yi la ba ñu demee ci xare ba ñi màng fa xalal ju bëri Abu Musa jox ko cërëb mu bañ a nangu
cër booba Abu Moussa jox ko ne ko dafa tuuti ci man lépp nga may jox. Abu Moussa mer dóor ko ñaar fukki yar jaalal bi ko wat ko te xoole Abul Moussa al Ashari yu kilifa gu mag googu ak pouvoir bu rëy bi ko Seydina Omar joxoon ba tax mu dëgg ca pouvoir ba di dëggati ku néew doole kile kooka mer jël kawaram googa Abu Moussa wat kalaame ko ci Seydina Omar ba doon léegi daal tabarakallahu mooy certificat médical rek la bind rek yóbbu ko ci assise ba ba mu ko indilee Omar Jarir nee na keroog ba leetar ba di ñëw maay ki gënoon a jege Omar ci nit ñi wa anna aqrabu nnaasi min Omar ibnu Xataab ba mu ñëwee mu gëñ ci yàlla Omar ne ko dëggal nga bu ko defee nag mu solo ko ne ko sa jaraaf gi nga tuddee Abu Moussa ndomba tànk gu réy gi nga ko takkal ci la dëggate ma dóor na ma ñaar fukki yar yemut ci mu wat sama bopp bi kawar gaa ngi nettali ko lépp Omar ibnu Xataab kenn du moom ca saasa la bind leetar yónnee ko Abul Moussa ne ko salaamun alayka amma baadu fa inna fulanan axbarani bi kaza wa kaza fa in kunta faalta zalika fi mala'in min annaasi fa asamtu alayka lama qaadta lahu fi mala'in min annaasi hatta yaqtasa minka fa in kunta faalta zalika fi xala'in min annaasi faqud lahu fi xala'in min annaasi hatta yaqtasa minka toogal mu yónnee ko leetar ne ko ñaar fukki yar yi nga caw ko jàllal bi ko wat boppam bi ñaara mën a xam benn nga defee ko ci mbooloo mbaa nga defee ko ci wéetaay soo ko defee ci mbooloo danaa la indi ci digg mbooloo mi ñëpp tiim la mu caw la ñaar fukki yar wat sa bopp bi soo ko defee ci wéetaay danañ la indi ci wéetaay goo xam ne yaa moom ak moom mu caw la ñaar fukki yar fayu jàllal bi ko wat sa bopp bi ñëwal gaaw xoolu Abul Moussa al Ashari yu mu ñëw te kilifa la bu doon jamono ji nga ne gouverneur la wala muy ministre te fa mu nekk Omar ibnu Xataab ba ko nommé woon ba taxoon mu dëgg ca pouvoir booba di dëggate baadolo yi waaye keroog dafa ñëw toog rékkeeku ci daraja su ko defee ba ñu teg ko ci place mbooloo mi yëpp tiim ko waajooja nag war a fayu ñaar fukki yar ya wat ko waaja tiim ko téye yar ba rek ñëpp tiim ko xam nga ne loolu toroxal na ko de ci la mujj nag waaja taxaw ne allahuma inni qad afawtu anhu yow yàlla maa ngi lay gëñ ne kii ñaar fukki yar yi ma dóoroon wat sama bopp bi jéggal naa ko dama ko bëggoon a wan rek takk ndomba tànka waroo cee dëgg di toroxal ñi la ko takkal waroo cee dëgg di néewal doole ñi la may doole comme nag nangu na tey ba taxaw ak rékkeeku daraja ji mu xamoon nekkoon am ministre tey nag rékkeeku na taxaw ñëpp tiim ko ba mu xam ne tooñ na ma ba ma mën a xam sañ-sañu tey fayu caw ko ñaar fukki yar ci kanam nit ñi man loolu doy na ma sëkk bis ni ki tey jéggal naa ko ma ne ko kon baax na lii rek mooy jàmm boo ko jéggalu toon tey ma summi maanaam décret ministère biñ ko faloon nga caw ko ñaar fukki yar wat boppam ma door ko koo delloo kenn du xomar ci maanu kon nag lii ñi yàlla nattoo ak ndomba tànk muy ker guy toxalu yëpp yàlla nattu leen jox leen doole ñiy xàtte luñ wax mu wëy luñ dogal mu dox war nañoo jàngee maandu jàngee doxalin ci Sayduna Omar ci atteem bu jub bu mel nii la waajay parak moom bokk ak moom benn parti tax mu nome ko ba mu nekkut ci dëgg dafa koo xeñ dëggam ja dafa koo xeñ loola rékki ko ba pare bañ war a doxal dëgg ci kawam mu door ko delloo kenn du Omar lii mooy maandoo Omar waaye bu ma la doon toppal ak maandoo moom Seyduna Omar fi dañuy fanaan Anas ibnu Maalik ay nettali mu ne benn guddi Seyduna Omar dafa doon dox mu dégg genn jigéen guy wonk ci benn néeg am genn góor gu toog ca buntam néeba
Seyduna Omar maskawu xàmmeewutoon ne mooy buuru jullit ñi moom góor ga mu nuyu ko ne ko yow góor gi yaay kan mu ne ko rajulun min ahlil badiyati man góor laa gu bàyyi ko ca kaw ga lu la indi mu ne jiitu ila amiril muminina dama ñëw ci njiital jullit ñi ngir bëgg a jot sama ngëneel ci moom fekk doo Seyduna Omar lay wax ak waaye xamutoon ne kooka mooy Omar mu ne ko waay yow góor gi di ma laaj demal doxi sa xaajo ndax dafa ko laaj ne ko jigéen googu ma dégg muy onk lan la mu ne ko intaliq rahimukallah li haajatika demal doxi sa xaajo waay mu ne ko alaya zalika maa huwa mu ne ko soxna si di matu mooy sama xaajo mu ne ko lan la mu ne ko jigéen la goo xam ne dafay matu moo ko dal nii moo tax muy wonku ci la Omar départ rek dem këram ba tey waa ji xamul ne kii mooy amirul muminina fekk fa benn soxnaam bu ñu tuddee Ummu Kulsoom bintu Ali Ummu Kulsoom mi doomi Ali ibnu Abi Talib mu ne ko maa ngi lay proposé benn yool payoor goo xam ne yàllaa ko màng indi ko ci yow hal laki fi ajrin saaqahu llahu ilayki qaalat wa maa huwa lan mooy payoor googa mu ne ko qaala imraatun garibatun tamxadu laysa indaha ahad mu ne ko kaay ma proposé la payoor goo xam ne yàllaa ko màng indi ko ba ci yow mu ne ko lan la mu ne ko jigéen guy matu gu tumuranke taxamul genn jigéen gu nekk fa moom damaa bëgg nga jël seen matukaay yi ñu ànd dem nga dimbale ko ba matu soxna sa takk bagaasam ya tabaarakallaahu lépp luy jigéen di soxla buy matu muy ay morso ak diw ak li ci ajoo ci ruy buñ koy war a toggal ak diw ñor ak dugub ndaw sa takk ko ànd ak Seyduna Omar ñu dem ba ca ni kër ga dugga ba ca néeba mu ne ko duggal mu dugg dimbale ko ba soxna sa matu mu génn ne ko yaa amiral muminina maa ngi lay wax ne bégalal sa waa jooju ne ko soxnaam si doom ju góor la am amiral muminina jóge soxna sa xooxee ko ci la jëkkër gi door a xam ne nekk kii mooy amiral mumin ndax dafa ñëw ne ko yaa amiral muminina bashir sahibaka bi gulaamin falamma samia bi amiril muminina ka annahu haabahu fa jaala yantaxi anhu ci la door a xam ne ndeketoo góor gi di ma dimbaleeg coono bi mu daj yépp mooy Omar ibnu Xataab commencé ka nag mu ragal ko nag commencé di ko sooy mu ne ko foo jëm man nit rek laa toogal mu toppatoo ko ba ndaw sa la ca war yépp def nañ ko mu bind génn këyit wax ko ne ko bu subaa nga fekk ma ci place sàngam ma faj sa aajo waa ji xëy ñëwal ko la ko waroon ci dund ak la ci aajo doon soxlaan lépp Seyduna Omar toppatoo ko dëgg Omar a maandu moo tax bu la yàlla jiitalee ci kanam nit ñi bul doyloo toog ci sab sées gaa yi di la indi rapport ya dana ca bëri rapport yoo xam ne lu leen arrangé rek lay doon lu leen ca namal lor ñu nëbb ko waaye dafay war xaar ba guddi nga wàcce ci terrain bi di dox ci mbedd yi di dégg noonu la daan Seydina Omar daan def képp ko yàlla nattu ngay jiit soo ko royee rek sa population duñ la mën a wor duñ la mën a trahir loolu la Omar doon def ndax gis nga xiwu rëy wi tey mu am jàllal bi ko may ko soxnaam lu ko may wàcc ci mbedd mi Omar ibnul Xataab ak maandoom heggoon na ci soxnaam Ummu Kulsoom dafa daan def su ko joxee dépense rek mu togg ca am ca lum ca dindi denc ko ba dërëm ya bëri mu jëndee ko nàkk ak naar bu doon léegi nga ne mooy mis wi bu ànd ak boisson bu nit ña wéetee rek dem rek mu tegal ko Omar ne ko lii foo ko jëlee mu ne ko li des ki dund bi laa ko jëlee woon di ko dagale Omar ne ko ndax lii nga jox ma mën naa koo reggal mbooleem ñu ma jiite mu ne ko déedéet lii nag pour yow rek la mu ne ko toskare ñeel na njiit luy lekk yàpp population di sombi wala population di gobar jaasi boo xañee denc ca reer boo reeree denc ca ndékki
muy gobar jaasi mag ña ko xam olof la yoo xam ne duwul olof yi francophone yi duwul olof yi maanaam olof yi francophone yi déedéet su ko defee nag mu ne ko xanaa xamoo ne sama dépense lu ci des lépp jullit ñee ko moom bu ma dencale ci lii de nàkk ak naar gi duma ko mos doo ko mos comme jullit ñëpp mënuñ koo mos tamaay seen njiit waaye nga nekk sama soxna maag yow ñi bokk nekk fii tey ci palais bi di teraanga hoo xéewal gu rëy ji population yi nekk ci suñu biti mënuñ koo am duma ko def mukk moo tax ñu ne ruwee anna ummu kulthum bintu fatima bu la neexee nga ne anna ummu kulthuma binta fatima bint rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama zawjatuhu iddaqarat ba'da darahimi fa saalaha omar an sababi dalika fa qalat li ashtariya biha ba'da alhalwa fa yaqul laha omar ya umma kulthum ma zaada an quutina fal muslimuna awla bihi est-ce que omar suñ dund bi lu ca des lu ne jullit ñee ko xeeyoo moo tax benn saa'ir toog munut ta toog muñ mënta muñ mu sadd abyaat yële di bàkk omar ne yaa rafi an raayata suura wa xaarisaha jazaaka rabbuka xayran an muhibbiha ra'yul jamaati laa tusqil bilaada bihi raxmal xilaafi wa ra'yul fardi yusqiha in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhumu fil juuci aw tanjali anhum xawaashiha juucul xilaafati wa dunya bi qabdatihi mansilatun fi zuhdi subhaana muliha faman yubaari aba xafsin wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tasbiha est-ce que waajee mën a waay mu ne yow mi yëkkati drapeau yi diisoo te drapeau yi diisoo yaay ki ko doon garde ba du daanu yal na yàlla fay la yiw xelaatu mbooloo kenn ku nekk indi sa xelaat du ca texe hadil mukk am réew waaye nag xelaataat sama bopp maa leen jiite li ma xelaat laay def lu ma neex laay def mu ne réew mu këpp rek loolu moo ko këpp Omar nag li muy am xel li muy am xelaat li muy jub doyloo wutoon xelaatam dafa daan doyloo xelaatu nit ñi mu ne ko diisoo daal wax ak nit ñi ba yàlla digle woon ci wa shaawirhum fil amri fa ida asamta fa tawakkal ala Allah ji mu waxoon yonent bi ak ji mu waxoon saxaaba yi ne wa amruhum shura baynahum dëgg Omar yaay ki ko jëfee bu doon drapeau yaay ki ko yëkkati waaye yaay ki ko garde ba drapeau ba daanuwul yow bu population bi xiifee ba mënoo leen a reggal nga ne man tey du ma xañ du ma reer du ma ndékki damaa bëgg a mos xiif dimbale ñu xiif ñi Omar daana toog jamonoy sedde mi ngay yëre yu mën a protéger sedd bi mu summi ko di karkar yi lox soxna si ne ko doo sol yëre yi mu ne comme ñi sedde ñëpp tey di lox maa leen waroon a jox yëre bu ñu waroon a protéger sedd bi ci ñoom te awma ko danaa leen dimbalee man tamit di yëg la ñuy yëg kenn du Omar billahi Omar a baax bu toogee tamit ñu ne ko gox sàngam dañoo xiif amul ñam wum leen mën a jox ba ñëpp regg mu xëy ne du ma añ du ma reer du ma ndékki ndax mbooleem ku xiif tama xilif la maa la waroon a reggal comme xawma ko danaa mos la ñuy mos dimbalee leen ko kenn du Omar moo tax mu ne in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juu'i aw tanjali anhu xawaashiha mu ne Omar a ngi xiif tax àdduna bi lépp moo ko xilif avant muy génn àdduna bi boo xaajee àdduna bi lépp ñeenteeli xaaj yépp jullit ñee ko moom Omar nekk seen kilifa mu ne juuxul xalifati wa dunya bi qabdatihi mansilatun fi zuhdi subhana muliha kon kii mooy Seyduna Omar ci maandu kii mooy Seyduna Omar ci njub kii mooy Seyduna Omar ci ragal yàlla moo tax ak maandoom xemutoon sax ci jullit ñi rek waaye maandoom gi dafa mujjoon law ba xegg ci ñu dul jullit
benn bis dafa jëm Saam moom Seyduna Omar gis génn góor goo xam ne bokkuñu moom diine fi miyu la te dafa war a joxe galak jamono ja jot muy impo mun koo fay ñi taxawloo ko ca naaj wa Omar ibnu Xataab ne góor gële taxaw ca naaj wa kan la ñu ne ko du jullit dafa waroon a fay impo te para heure ba mu waroon a fay passé na Omar ne taxawloo leen ko ci ker gi xanaa déggu leen yonent bi ne yàlla dana mbugal képp kuy mbugal nit ñi inna allaha yuazibu alladina yuazibuna annaasa fi dunia bu yowmal qiyaamee képp ku doon mbugal nit ñi ngir sa doole ngir sa ndomba tànk ngir sa daraja ngir sa juddu bu ëllëgee yowmal qiyaam yàlla rékki la mbugal la li nga doon mbugal nit ñi waaye taxawloo leen ko ci ker gi door koo fayeeku waaye bu leen ko taxawloo ci naaj wi di ko fayeeku kenn du Omar kon gis nga ko lii mooy maandoog Seyduna Omar gi xam naa ne ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow maandoog Seyduna Ousmane wax la maandoog Seyduna Aliyu wax la maandoog góor gu tedd gu ñuy tuddee Suray xattekat yépp dañoo nangu ci ak maandoom xatte na tabaarakallaahu lu jege juróom benn fukki xat te lépp mu xatte ko ci maandu kooku boo ma toppee suba bëgg naa xattekat yépp déglu ko su ko defee tamit ñi man koo roy waaye loolu nag ci kartanal yàlla suba ci waxtu wi lay doon in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu ilay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu